Wondelu TV. Abonnez sur la chaîne Wondelu TV. Wondelu TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor. yow kooku Guinée la coow li bëri na lool si moom kooku Guinée Badiane la si répétition bi laa idée la la ilaha illallah waa mbiru lii ba jàmm la mais naka def Viviane daa mën a fecc de yéen loolu jalousie ñu jalousie dana am dana waar lii moom répétition baa ngi noonu. Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food. Alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat oo sax nga reetaan ba kontaan. Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell. Passe Food le meilleur de la restauration.
répétition maa ngi noonu comme ni nga gisee noonu répétition bi Viviane Ndour mu ngoog tubaab sax dafay nekk mais nag surprise dafay am bu garaaw non ndax de xale yi mënuñu ko de Kiné xale yi mënuñu ko man maa ngi si yow Kiné non jabar sama jabar la ma tamit Xaadim sama doomu ndey Jower lu mu fi baari mbay de maa day taal yi lu mu fi baari mbay dinaa ko jox Xaadim bu xeere. Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food. Alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat oo sax nga reetaan ba kontaan. Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell. Passe Food le meilleur de la restauration.